yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac mbaa ngay tukki te bëgg a am visa wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay gaaw di daan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché ci kàttanu yàlla ak mbaaxam maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi yaa ngeen jëf. ayca mbokkee xarit yi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen si site bu mag bi di Lutte Motivation di leen jaajëfal mais di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit ñi nga xamante ne caabi da leen féetee ginnaaw ñu ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté ba ñu mën a génn wéy li nga xamante ne mooy seen activité waaye di ñaanal réew mi jàmm mbokk yi tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Géejawaay seet si dof bi 5 tonnes moom lañ seet si tey fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy combat bi doxoon si diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine mbokk yi dama koy baax mu nuyu yéen bu ko defee ñu wéy li nga xamante ne mooy waxtaan bi dof bi maa lay jaar. waaw maa lay fay di wax ginnaaw bi sant yàlla julli si Yonent bi ñu ngi sant suñu ñaari waajur di wax 5 tonnes benn ndaw la bu judd 1997 6e mois 3e jour hôpital Ndamatou 23h30 si faire représenté wu loolu bëgg àdduna bëgg Géejawaay di bëgg képp kuy bëgg 5 tonnes quoi. di sant sama premier sponsor mooy Guy Pro Business xam nga nekk à face Stade Ndiarème ndax téléphone bu ma yor ñoo ma ko jox tey saa yi ñu toll nii maagal gi mu war a joxaat beneen téléphone dañu war a tëj place bees boo xam mu ngi nekk si da Aliou Sow quoi sama jigéen nekk fa Binta xam nga boo soxla wàllu électronique daal ak soxla boo wootee ci 527 77 527 25 39 loolu ma leen koy ñaan rek ndax sama premier sponsor la quoi 77 527 25 39 loolu mën a ñàkk ñu waaw mooy Guy Pro Business quoi dañu war a tëj bi bees sax incha allah si da Aliou Sow ki semaine bu neex yàlla nuyoo bi am na solo 5 combat bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine avant combat bi am na lu nga waxoon ne combat bi kat nii ak nii lay demee démb nan nga gisee ñaari mbër yi. waaw ni ma leen gisee mooy Tapha Tine indi na état bu baax indi état bu doy waar boo xam indi na pare na. Balla Gaye de tamit indi na li mu war a indi daan na Tapha Tine jël bu set wi ci xama waaw vraiment. mais combat bi. waaw jël bi fa. waaw jël bi mooy Balla Gaye dafa daanul Tapha Tine ci doole da ko war na ko dama la ñeme dama la man dama la galaaj fit la ko daane fit ak njàmbaar quoi mais du doole Balla Gaye indiwul état boo xamante ni tey mënuñu jaaxal ñun jaaxalul waa làmb dëgg non bu doon 100% la yàlla dogal mën na indi 15 wala ay 25 mais ñëwagul 100% Balla Gaye 2 bi ñu soxla 100% ñëwagul quoi loolu moom xëy na sax genn saa yi maa ngi dégg tey gars yi bari 5 tonnes dafa bañ Balla Gaye 2 man la may bañ Balla Gaye 2 man ma dëgg Géejawaay yor numéro Balla Gaye di déggante ak Balla Gaye suñu grand frère mais amu droit critiquer ko pourquoi ça les Sénégal dañu bëgg daal ñoom dañuy bëgg ngay wax ni lu ko neex man ça n'intéresse pas pourquoi forme bi mën na cee bëre ku ne non loolu la ñuy wax rek bu si bëree Modou Lo day ñàkk de moo daan Modou Lo mais état bi bu ci yàlla doog mu jël Modou Lo barka alxuraan Modou Lo koy daan de boy Tapha Tine xam la Tapha Tine Balla Gaye dafa xam saraxam xam nit boo xasee xam saraxam pour nga daan ko day yomb Tapha Tine moom xam lu problème bi moom dafa neex jàpp si gàlla trop moom Tapha Tine Moustapha Tine kuy sa baay rek fas mu jàpp Tapha Tine kay góor du mel noonu waaye man bëgguma loolu waaye da nga jàpp ni. dafa di génne woon dafa neex a jàpp kon daal boo diggee sëriñ muy Moustapha Tine rek boo defee wu tëdd gi rek day wasaa moom day neex a jàpp saraxam séerul quoi. mais 5. xam nga tey am sëriñ waxuñu ay diw am na ñaan xam nga am sëriñ da ngay fay sëriñ dem ci sëriñ ñu ñaanal la nga dégg xam nga te joxe woo da ngay fay sëriñ nit da ngay fay sëriñ di jël xaalis da fay sëriñ fa xaalis jox tàll mu ñaanal la nga daan loolu dafa am solo ci làmbu. dafa am solo ci làmbu Tapha Tine loolu mooy problème am dëgg la mu ngi am ay sëriñ mais est-ce que moom xam nga lépp solo mooy man 5 tonnes su ma la boole woon ak sëriñ yow sa xaalis faa nga joxe ko pour mu gën a am barke quoi da ci am solo bu dee sëriñ bu mat sëriñ laa la wax de bu dee comme sama góor gi ci roxo bi xam ne lu mu wax du dañ ça sama góor gi nekk nga xam ne nekkul Aliya Dakar bi yëpp da ngay génn ba Dakar tal waaw moom nekkul Dakar moom da ngay génn daawoon de dina dox ci la non moom du ñaanal mbër waaw am na ay mbër yu mu doon ñaanal Ama Sène la fi yoroon vraiment xam nga jàppale ko ci lu bari fekk nag yaay Ama Sène na ko fi yóbbuwoon quoi après mu loo jaaroon fa xam nga mais vraiment moom kilifa la kooku du ay boy yi di ñaan ay TikTok sëriñ la quoi kilifa dëgg la waaw nitu baatin la quoi kooku moom du ñaan ci ay détails yi non mais du ñaanal ko ankay comme sama sax non kooku li problème bi soxlawut yi ngay wax ni kooku yàlla dafa dogal dafa am dëkkam ami jàkkaam tabax indi fa ay forage kilifa la quoi du ay sëriñ yi di TikTok di woon naan ay dugalama 100 000 yooyu man maa jaay am numéro bi sax waaye moom du laaj dara waaw yaa jaay numéro bi mais gis nañ laataa li nga xamante ne mooy làmb ci signature yi nga xamante ne jot nañ ko amale ñoom ñaari mbëri gis nañ première face to face bi Tapha Tine dafa ñëw yuuxu Balla Gaye gars yëpp sénégalais yëpp ne Tapha Tine mii dafa décidé deuxième face to face bi ñu gis ki nga xamante ne mooy Balla Gaye moo ñëw animé li nga xamante ne mooy signature bi Tapha Tine ne nem. non Balla Gaye 2 dañ koo demal marché dugal ko dafa day ñëw rek yàq
dañ koo joxal Tapha Tine rayal ko Tapha Tine ba mu dee carrément day ñëw rek daan amatul lu muy négocier Balla Gaye moo la gën a loolu non Balla Gaye Tapha Tine dañ ko yeew ba mu ne ngodd ñoom xamoon nañu dañuy daan Balla Gaye dañuy daan Siteu kii Tapha Tine mbaa xam nga ne li tax ba Siteu jëloon avance dem ba ci bi Siteu ko ami mbokk la li taxoon ñu doon régulariser combat mu dem ba ci bi dévier ne jëlatul combat bi xam na ne su ci duggoon mbaal gi ci lay dugg pees bi Tapha Tine dafa daal moom ni ma la wax rek saraxam sirut quoi dafay neex a jàpp si galaaj trop. gars yi li ñuy wax naan Tapha Tine di nga ko sarax. non mais loolu am sax loolu am Tapha Tine waroon a jël Balla Gaye 2 Tapha dafa tegle ay victoire tegle am ay performance Balla Gaye 2 11 ans nga am ci 3 victoire Boy Niang jàppale humilier la daan la Tapha Tine jàpp Boy Niang daan ko dañuy waxante sans lamb comprendre ma léegi yooyu yëpp su ko suñ borom dogalee tey mu am ko moom moo may Balla Gaye 2 sens dañuy waxante dëgg. ok waaw. 5 fit dañ koy judduwaale. waaw dañ koy judduwaale ak nga nekkoon xale nekk ci daara ji di xeex ba seen sëriñu daara bàyyi la fit moom du nekk lu ñu montel nit ay xabtal yi ngay dégg yëpp ay deuxième la mais fit moom kenn du ko montel nit quoi. boo déggee gars yi naan Tapha Tine ak lu mu def ci làmb jaloore bu nekk def na ko ci làmb ñuy taxaw naan dafa ragal Balla Gaye géant bu toll ni mu. non loolu li ma la wax noonu moo si nekk quoi comprendre. waaw yaa ngi dégg. waaw. Balla Gaye 2 Tapha Tine ñemewul Balla Gaye mbaa xam ne ba Tapha Tine bi muy bëreeg Balla Gaye 2 bi ñu nekkee si kii bi noonu. muy wër muy laal kii. sawaay boobu la sirop bi dem ba yàgg nga xam ne tëddi rek la bëgg tëddi ñibbi nelaw. waaw ok. arbitre bi sifflé ñoom ñaar Balla Gaye dox ci kaw ki nga xamante ne mooy Tapha Tine di dóor te Tapha Tine réagir foofu. waaw mooy li ma la wax Tapha Tine dañ koy yeew ay loxoom du jóg dañ koy ŋoddu Tapha Tine dëgg la am na sëriñ mais est-ce que fay na sëriñ yi ko doon ñaanal wala bu fekkee sëriñ dañ ko jox ay muslaa yoo xam ne xam naa daal bu duggee ci biir géew bi moom daa toj waaw vraiment Tapha Tine daal man na ñëw ma yóbbu ko sama góor gi quoi engagé ko Tapha Tine ma bëgg mu jël combat jël ko jox ma ko. pare nga pour jëfandikoo. non buñ ma fay ab xaalis ma ci yow ma noonu man géej laa dëkk de mais nag combat Balla Gaye moom laa faraloon nag. combat Balla Gaye moom laa faraloon. doo ko faral Tapha Tine. non dama ko faraloon en tant que Bawol Bawol en tant que ku jaar écrit Bada Dione xam nga man ça ne intéresse pas pour ci lu ma war a wax Pape Mame Fall xam na loolu man moom ça ne intéresse pas. nga dëkk biir géej. waaw yow lu may doo ma bàyyi géej waaye daf fay doo nga ma fi bàyyi fay. Luwaas. waaw. yàlla jàmm yàgg waaye. mais Seng est-ce que yow gëmoon nga ni Balla Gaye mën na duma Tapha Tine yóbbu ko ardo. non sama góor gi bi ma ko waxee gëmoon naa ko. mais bu njëkk. avant góor gi dama wax man dama jàpp ne arbitre bu ne prip Tapha Tine day rey Balla Gaye de ndax bu ma fekkee Tapha Tine magalu Touba mu simi dalam non daane góor dëgg dal yi dafa ne ab uddi buy nuy siñ ba fi teg dall yi mais dall yu ngand yoo xam ne nii soo ñox tey xëpp mais bi ma déggee sëñ bi ne ma sa mbër bi dañ koy daan ma ne ko ah man waaw dañ koy daan de man vendredi woo naa jéey seen vendredi pour ne ko est-ce que duñ dem si góor gi bëggoon ko wax ne ko est-ce que duñ dem si góor gi nangam quoi bi ma ko wooyee dafa jotul dama ko jotul léegi moom ci laa ko woo appel ba sonn ci laa ko jotul quoi comprendre moom ay non maa woo jéey man du ma triser li may wax ne jéey moom mën a bëggoon Balla Gaye daal non dara non xam nga Sénégal dafa bëgg preuve quoi voilà jéey seen mu ngi nii vendredi maa ko woo 2 appel manqué après ci la ma waat 20h 57 moo ma 20h 34 comprendre 5 di woo jéey non booba yaa ngi dégg sama góor gi bi mu dem Tapha Tine day daanu te man góor gi moom mënu ma koo ñaan loolu dara ndax ko baab kenn fay man ko ma fay man fi ndol ko ma fay du ma engagé ma ne xaar ma woo jéey comme que pour la suite ñu xool ba xam mën nañu dem foofu noonu comprendre si laa woo jéey ba sonn jëlut léegi avant may coupé nag jéey di mu waa dafa sama xel dafa ñëwaat quoi ma ne non man ma dëgg géejawaay jàppale ji di xama même bu ma fa Tapha Tine ànd ak jéey dem gi sëñ bi Tapha Tine daan après rumeur daw ëllëg ñu ne 5 tonnes dëkk boobu fu ñu fa demoon rek ñëpp dañu xam 5 tonnes dafa indi Tapha Tine ma wala sama xel ma toog rek kilo waaw mais ak Tapha Tine tey jii nu mu toll noonu moment yi nga xamante ni Balla Gaye yóbbu na ko ardo moment yooyu mentalement lan nga wax 5 tonnes géant bu toll ni Tapha Tine gars yëpp joxoon ko favori si kanamu Balla Gaye non Tapha Tine mooy li ma la dama ne munta dafa ragal Balla Gaye 2 te mbaa xam ne Balla Gaye 2 bataille psychologique dafa dawal ci biir géew bi dafa sóor ñëpp dañ ñoo ko Balla Gaye 2 si gàllaaj lay jàpp même automatiquement Balla Gaye 2 dafa ñëw trouver loolu ci biir géew bi dafa ñëw trouver gisoo bi mu ci kii tànk yi nii sax Tapha Tine daw dafa ñëwaat ci beneen tànk bi jàm fa affaire bi quoi pour yóbbu xel mi Balla Gaye 2 daal boo bëggee dégg moo mën Tapha Tine da koo mën mais nag pour Balla Gaye 2 man tamit li ma la wax laay waxaat quoi man nangul Balla Gaye 2 ak champion ak entraînement am ñëwaat na man Balla Gaye 2 ku ko bëgg laa suma grand frère la est-ce que bëgg nga ko parce que yow tey jii Balla Gaye 2 nekk sa grand nekk sa xarit comme ni nga ko waxee mu am làmb ju spécial làmb joo xam mën na ko indiwaat ci làmb Khalil ngay dem di yóbbu ay nit pour Khalil man du ma tricher man sa gannaaw yàlla yónni xam nga kan laa gëm sama ñaari waajur ak Seydina Mohamed yaa ngi dégg bu ma gëmee yàlla ba pare jiital ko ak sama paa bi roq bi paa jonn loo xam ne lu mu wax du dañ paa jonn sama góor ci roq bi kooku laa à part ça kooku barki Ahmadul Khadim su ne moon suba defal déclaration nga ne Diomaye Faye day waa ci réew ma def déclaration
sa paa bi barki Cheikh Amadou Bamba billaahi wallaahi Balla Gaye 2 nag ak champion pour ma nangu ko man. pour ma nangu ko. mooy day def ni Eumeu Sène def wala Modou Lo ni mu def. lan la Eumeu Sène def ak Modou Lo moo wane aw fit ba mu leer nañ ñëpp xam ko. ci naan Modou Lo dafa jël booy Ama Baldé coow li bari mu jàpp Ama Baldé daan jël booy ñaa daan ko ñëw jël Siteu jëlaatul benn combat retour. Balla Gaye 2 daanu na dafa daan na ko loolu du njëriñam si ñun. mais Balla Gaye 2 na jël ku ci mel ni Franc wala Reug Reug ñëw confirmé ndax dafa may benn booy sens booy bi humilier ko daan ko mooy booy ñaa nañ fi lañu fekk exemple laa wax quoi. Eumeu Sène dafa jël tamit mu ngi soog am benn sens la fi maye mooy Sa Thiès daan ko amul jëlaatul beneen booy. léegi Balla Gaye 2 est-ce que ñee lañ profité dëgg la li mu def ci làmb bëri na roi des arènes daan na ay ponkal mais lu tax bu jëlee Franc xam Franc moom xam nañ ne instant yi dafa fere man Franc moom adduna du neex moom fara ko ci làmb te mosoñ sax dañ koy dur mu daanu mais su ko jëlee su ko daanee mën nangu ak champion Balla Gaye 2 mun xam na dañu xaar ci moom combat jànq bu tar ñoom Aziz Ndiaye nee na y a beaucoup de moyens y a beaucoup de engagement y a beaucoup de INSEPS d'accord nañ. mais attends 5 Balla Gaye nekk roi des arènes démb mu ñëw nekk ampleur de l'arène ngay taxaw ne boo ko bëggee nangul faa mu daan ay booy. Balla Gaye ak lu mu def ci làmb. waxuma la du champion li romboon loolu ñun ñëpp xam nañu li mu fi def kenn du ko defaat ci làmb loolu am na mais dama ne comme ci dernier 11 ans yi ñu nekk nii. action yi mu jógee ñëpp ne Balla Gaye 2 ak retour xam nga ñun tey soo gisee Balla Gaye 2 ñi ko doon naatale moo tafaati yëpp dernier sortie mee taxoon. dernier sortie mi ci ginnaaw mais amul ku weddi Balla Gaye 2 ak champion ak ndaanaan mais dama ne la pour mu ñëwaat day def ni Eumeu Sène def jël booy bu fere daan ko xam nga Balla Gaye 2 tey su jëloon Franc daan ko far force day combat royal doog ko bañal. mais Franc mi ngay wax nii est-ce que mën na ci Balla Gaye dara Balla Gaye gis waaw d'accord naa man Franc bu doon bëreeg Balla Gaye yàlla na ko Balla Gaye dóor ko mas a faral ci lam mais dama ne su ko daanee ak champion dañ koy nangu. tey xam nga tey Balla Gaye 2 jël Gris Bordeaux loolu du njëriñ dem Balla Gaye 2 jël Tapha Tine Balla Gaye jël Eumeu Sène loolu du wax ñu njëriñ waaye Tapha Tine Eumeu Sène loolu xam nga ñoom garde gi dafa war a tas ñu bëri seen biir pourquoi ça ñoom Reug Reug pourquoi ça ñoom Boy Niang pourquoi ça Ama Baldé pourquoi ça ñooñu. ok mais c'est nam mu Tapha Tine gisoon nga ko. gis naa ko Tapha Tine nag combat bu jaadu normal potentiel mooy Aliou Seye 2 Tapha Tine moom wàcc na daa wàcc ba jar moom fi mu toll nii moom bu ñu ko daa fay xam naa 80 millions bu ko yàlla dogale ko da ko fay 35 nga xam naa mu jël non fa muy nekk non Tapha Tine lu mu defoon yàq na ko mu doon jël Balla Gaye 2 dañ koo saraxe ba pare daan ko yàq carrière am xanaa daal na jël ama Aliou Seye 2 tante fa sansam lu mu am jël waaw mais sëñ ban mbër moo blessé woon mbër bu nga doon wax daa blessé nangam ak nangam bëri nañ ba pare ban mbër moo blessé woon waaw man duma xam nga li may wax rek day am seede quoi ndax man damay bëgg su ma waxee nit dara ku ci mel ni Baye Ndiaye mun na ma seede ak ñeneen quoi comprendre Balla Gaye 2 daan na mais dafa blessé Balla Gaye comprendre xëy koy wax après sax dañ naan mooy loolu man xamoon naa ne Balla Gaye 2 moom day daan ndax man sama papa lu ma wax dama ko gëm du ma fen ci loolu quoi blessure la bëri waale barka alxuraan dama ne la Balla Gaye dañ koo rayal Tapha Tine ba mu dee mu ñëw waaye doo ma bàyyi démb loolu feeñu fa de nurugul sax ku blessé moom Balla non champion la xam nga non nee naa la daanewul doole xam lu mu daane fit la daane ak jàmbaar wala déggoo ma Tapha Tine moo dama yàlla baal kay wax dëgg yàlla Tapha Tine daal dafa mel ni gars yi dañu ko doon montel fit di ko montel bi gars yi commencé génn ci gi bi rek yàlla baax na quoi mais gars yi naan dañ koo yeew mais loolu am na mais tamit jàmbaar Balla Gaye 2 lu mu yeew yow Tapha Tine ak njàmbaar ak fitam xam nga nit mën nañ la jàppal ci gàllaaj def la lépp mais sa njàmbaar mooy tax nga prouver waaw dañ koy yeew ba mu ne ngoodu Tapha Tine boo ko xool xam ne dañ ay coono ci combat bi test non kon blessure bi non Balla Gaye 2 dafa blessé loolu moom leer na ñëpp barke Serigne Touba dafa blessé de yàlla xam ne blessure la bëraale barke alxuraan Balla Gaye 2 loolu nekkul risque ci moom non nekkul risque toll ni Tapha Tine ngi bëri moom ak blessure non loolu du risque Balla Gaye 2 xam na ne moo man Tapha Tine moo xam ne moo ko man mais dafa blessé Balla Gaye 2 barke alxuraan dafa blessé yàlla xam na loolu blessure la bëree mais xëy na nag gars yi booy wax dañ naan da nga bañ Balla Gaye 2 mais man lu ma la wax rek bindal quoi man moom lu ma la wax tekkal téere quoi Balla Gaye 2 blessure la bëree ñëw wane njàmbaar daan combat jàmbaar la def démb deful ay comme d'accord yow na Tapha Tine mu ngodu mais xam nga gàllaaj day gunge rek mais dafa ñëw duma Tapha Tine daan ko mais cooli bëri na ci ki nga xamante ne mooy promoteur bi image yi ñuy gis mu saafante ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2 moom bàyyi waaw mais pourquoi ça wurta saafante Balla Gaye 2 ñoom seen produit mooy Balla Gaye 2 Tapha Tine dañ koo peese dañ koo fay ñëw ne ko kaay bëree ñoom kuy bëree ak Balla Gaye 2 ñu dëgg ko war nga xam ne ñoom bu amul 10 000 francs ñu def ci gala jox la ko sax dañ koy def ndax ñoom seen produit mooy Balla Gaye 2 te Balla Gaye 2 mooy seen keramu lambu ñoom lañ mën a gagné ci combat Balla Gaye 2 mënuñ ko ci yenn combat yi loolu moom xale c'est normal loolu moom comme que loolu moo dafa far loolu far force la waaw ñoom moom nga ko xamal moo géré léppam su ko farlu nekk naa fekk sax loolu moom booy waa Bawol ak ñëpp buñ ci indiqué wu quoi dañ ci bàyyi mu passé moom loolu moom ku dem ba tey di ci toog kii vocal bi si defet Balla Gaye dafa daan Tapha Tine jël bu seet wi ci da ko duuma daan ko Tapha Tine zéro réaction mais ndamu Balla Gaye bi lan lay def biir géejawaay xolli nag géejawaay
soxla na Guédiawaye et puis Guédiawaye dañu gëj a am seen tànn dañu gëj a am ndam lu mel nii comprendre nga. te Balla Gaye de démb dafa ñëw prouver ko bu baax a baax man xam nga sama góor gi bi ma déggee Balla Gaye dafa blessé moo wax ma ne ma Balla Gaye de day daan dama ne ko sëñ bi Balla Gaye de daa blessé mu ne ma yàlla xam ne day daan ma ne ko mu ne ma wallaahi lancé mu ne ma Tapha Tine am di Moussa dafa ne amul gàllaaj quoi tey ak ñoom jéen ma gis nañu gisoon ak ñeneen ak ñeneen fréquenté ma leen nag mais dama gis ni ñu doon waxee ak kii ma jàpp ne y a beaucoup de moyens pour dugal ko ci quoi comprendre mais li ma la mën a wax daal mooy Balla Gaye de ndam li mu am démb jig na waa Guédiawaye soxali na làmb moom tamit tegaalal naa ko beneen pas ci biir làmb quoi ndax Balla Gaye de démb bu daan woon du baax non carrière am day naax saa yi day yàqu. mais mbër mu toll ni Tapha Tine ak ñu ko dar gay naan mystiquement parewul indiwul dara ci stade beeg yooyu. non amul gàllaaj ay dëgg la am na gàllaaj avant muy ñëw mais day Balla Gaye Tapha Tine ci dernière minute lañ ko rayee mu dee. ok waaw. kon loolu day am ci làmb. non day am si làmb dañ lay saraxe làmb loolu am na ci de man booy mën nga jét duggee fu ne indi adduna bi te doo am gàllaaj man jóge naa fi takk 1 minute 200 dem fii ba Gambie préparé sama combat bi may ñëw dañ maa may passe bi may ñëw dañ maa daan. loolu moom day am booba avant xamaguma sama góor gi comprendre waaw xamaguma ko waaw. mais jëli bi nga xamante ni Balla Gaye daan na ko Tapha Tine caxabal bi loolu contact la wala loo xamante ni Balla Gaye dafa naturel ci moom wala lan. mais Tapha Tine ak ni mu toll ak li ñu mu taj caxabal bu wuru ko woon a daan. caxabal yàlla xam na loolu Tapha Tine non caxabal léegi xale yi contact nii sax doo leen ko daanee barke alxuraan dañuy am rasu mais Tapha Tine dañoo caxabal rek moom comme si xam nga loolu. kon mel dafa doyal ci làmb. non bon déggoo ma dama ne bi Balla Gaye di sëgg ci tànk yi booba la xel mi ñibbi bu yàgg tëdd rek la bëgg. ok waaw. école est-ce que nekkul tamit lu mu recevoir coup Balla Gaye moo bëri moo tax. waaw da ko duma résistance Balla Gaye da ko duma. Balla Gaye daf ko duma daan ko waaw. Balla Gaye daan ñaari yoon Tapha Tine loolu lan lay def ci waa Bawol ak mbër mi. mooy seen bête noire mooy dañoo war a tabax foofu kër gu rafet rek ci digg penc mi tuddee ko Balla Gaye 2 rek comme ni ñu xam comme gu ama seen kër gi nag golf ni mu ko moomee. noonu la Balla Gaye moomee kër gi rek. ok waaw. mais Senk maa ngi lay kontaanee. waaw maa lay fay rek di la sant di la jox sa wàccuwaay. di wax Senk doon dof bi mu ngi nii rek ku soxla numéro am 76 635 10 118 ko numéro jeunesse 635 10 118 ku may woo nag di ma wax waxu góor gi juru nga ma sëñ bi ay nii ay naa fay xaalis ak ku ma nekk si àdduna sama rakk papa sax dafa ma woowee dama koy bëj foofu ba ci dëkk ba dafa maa fay. ok waaw mais Senk man ma lay may nga jàllale loolu quoi jour yi sa dégg naa am nañ ci wàll ci maar. non am nañ ci wàll séeréer am nañ ci wàll de non man ay karambo gars yi bari damay leen yóbbu foofu parce que alxuraan waaw. ok ku ci mel ni karambo maa ngi koy nuyu au passage nekk nit ku baax. ok yëkkati ay millions yu bari jox ma ma ànd ak moom ba foofu waaw kooku moom ba fa àggee moom incha allah suñu borom dina def tawfeex bu baax. man mi nga xamante ne maa bëgg a récupérer sama ex nag. waaw looloo gaaw nag yow kay loolu ba ci tax loolu bul fay dara yow ma sa ex boobu ndax wax dëgg yàlla mënoo mooy kii nga doon kii wala dëgg waaye kooku moom xaalis su ma sañoon sax danga koy bàyyi ndax paa bi boo ko defee Serigne Touba xam ne la topp combat mais xam ne problème bi yow moom ku ami doom moom jërul liggéey quoi ku ami doom moom waaye wut lu rafet lu xees pecc nga tekki sa bakkan waaye ku ami doom moom bu ci jërul ndax dëgg yàlla ay tubaab ak yëpp gars yi rek moom da koy yeew tubaab bu jigéen ak yëpp waaye daal ku ami doom moom bu ci dugg yow sax kooku moom gaañaan sa ex boobu moom bala mu dem rek wala mu tëmb xaalis nag ni day osé nag waaw yow benn tubaab bu mool bu am xaalis nga ñëw ma yeewal la ko waaw loolu am na. waaw am na kay am na gars yi koy def gars yi séeréer yi ngeen de ok waaw Senk kontaan naa bu baax a baax di la jaax yow suma waay nga te lu Olof Njaay ne lu yàgg dëgg non suma xarit nga sama nit nga vraiment xam ne yàgg nañ waaw ndax mooy loolu daal yow nit ku baax nga yaa ma gënal mu doon émission bi sax damay saaga quoi waaye yaa ma gënal sa waay quoi ndax sa waay mu intérêt la intérêt dëgg boo koy jàppal Cheikh bala nga ko xam nga soxla ko Cheikh intérêt la de moo tax yàlla bu ma xewi yéen ñi xew jaar ci yéen ñëpp moo tax man samay siddi bopp laa yor yu taxaw yoo xam ne su ma leen gisee baax na di sant ko ci mel ni Elmo sama doom nday Elmo borom actu bës teg na ma ci programme bu may amee xaalis teg ma ci lépp waaye yéen seen bopp rek ñëw tourné émission waa sama gars yi jàmm Cheikh du la woo du la vocal du la envoyé message mais nag est-ce que ku la woo dina la non ko moo jox Cheikh rek musuma woo man maa ko su ma ko woowee mën na ko Cheikh ma vocal ko mën na ko barki Seydina ma kuy wóor ko bon ko baadool na la maa ngi lay woo ngi sama appel jëlom maa moo no ngeen yaay kontaan naa baax baax nag di leen sant bu baax nag vraiment di wax tamit xam nga Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg xam nga di wax daal mooy loolu daal comme xam nga surtout waa CNG tamit règlement yi teg nañ ko defaraat bu baax a baax ndax bokk nañ ci ñu ngi yàq làmb daal ñu ngi yàq làmb baax mais gars yi jëloon wax combat bi. jeex 19 heures. non day ko jeex da koy teel a jeex xam nga instant yi c'est normal tamit làmb teel a jeex quoi agression bi métti na comprendre yooyu daal mais daal CNG li programme mooy dagg mbëri yooyu mais loolu moom ànd naa si quoi waaw. jaajëf.